أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi ñu bàyyi xel seen jataayu Al Bidaaya, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñaan subhanahu wa taala boole na ko. tillu si nañu beneen yoon seen jataayu Al Bidaaya, ki leen koy amal di seen mbokkum taalibe seenu donga Daawuda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik, di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk. tey jii di alxames tambay suñ jataayu téeméer ak ñeent fukk ak yaar. noo ngi woon ci buntu ba ma am solo di jàngale fase ak payli. ñu toll woon ci borom téere bi séddale borom xam-xam yi shariatul islam yi ni mu séddalee fase, ni mu ko séddalee ci ay xaaj, def ko ñetti xaaj. nu jëloon xaaj bu njëkk ba muy pasem payli mooy lan waxoon naa la ko, xanaa des ci yokkuk leeral tuuti ci dolli la ca bala ñu ñëw ci batt, te mooy pasem moo xam ne borom këram mën na koo delloosiwaat li feek duggul ci ñetteelu règle. sañ na koo delloosiwaat su xësee dugg na ci ñetteelu règle ba nag diitu ko mën a fayli. loola dama la ko ca yokkal. su fekkente ni jigéen la joo xam dafa ëmb, la feek dimul ba am doom ba ànd bi di génn, du ko mën a fayli si. su fekkente ni dafa ëmb ay seex sax, benn bi génn bi ci des génn gut, mën na koo fayli si ndax ëmb bi des na ba tey. lii daal wala sax ak ñi nga xam ne dañoo naagu ci gis baax, kon su boobaa borom kër su ko fasee mën na koo dellusiwaat li feek bi nga ko fasee léegi matagul ñetti weer, ndax ñetti weer moom mooy doon seen idda. mooy ki naagu ci gis baax ak ki nga xamante ne bii dafa ndawe ba du ko gis. waaye nag soo ñetti weer yi xasee mat rek diitu ko mën a jëli. kon ma ngoog lii mooy maanaa lu aju ci pasem maanaam pasem payli incha allah. lii dama la ko caa war na yokkal keroog tabax ko ci pasem payli moom mii incha allah. kon jàppal ni ca lay tabaxu. su ko defee nag ñu jàll ci pasem ba tey itam sopp nañ ci ki koy fayli, maanaam ci payli gi ba tey ma dolli la ci sopp nañ ci góor gi koy fayli muutal ko ay seede. dañ ko caa sopp rek nga xam ne ñu ngi koy yéene ci xolam saayir si am lu koy firndeel rek. loolu nag lu ñu sopp rek la, ay seere yi wane ni dellu si na ndaw si. su amul it dina baax. su ko wutil itam mu yéene ko noonu itam, wala mu fayle ko ci boppam itam, amul benn seere, war yàlla dogal itam idda ji jeexee moom góor ki faatu, kon ndaw si du doon. waaye kon loolu tax dañuy bëgg ñu di ko wutal ay seede nag. loolu tax waaye nag ci biir moom dañu xam ne sëy nga fa nag. waaye ci saase ñi ci kaw nii duñu mën a xam ni wax dëgg yàlla fayle na. ku góor ki itam ñu ngi noonu, xëy na bu doon wutal na koy seede, kon su boobaa dana ko mën a doon. su fekkee ne ndaw si daa faatu woon nag ginnaaw bi idda ji jeexee, góor gu du ko doon. kon mi ngi noonu, même si góor gi ñëwoon ni man fayli woon naa ko rek laata idda ji jeex, duñu ko nangu ndax amul seede. kon gis nga foofu lay amee sens lool. moo tax na wutal koy seede da ci am solo, ndax lu ne mën naa xew. su fekkee ne góor gi dafa fas soxnaam te ragal na xëy na nii du ca jugaat, maanaam kon ba tey itam ndaw soosa da koy doon doonte da koy fase ñetti yoon itam. boobu boolewaale ko ca, ndax dañuy jàpp ni def ko yéene xañ ci miraas mi. kon nañu jàll ci wabaa inun mooy ñaareelu xaaj bi. lee daa aju woon ci bu njëkk ba, dama la ci doon mottali rek. kon baa in moo ci tege mooy ñetteelu xaaj bi, te loolu mooy safaandu talaaxu rajaa yi, mooy fasem baa in moo tax mu ne falam tu bi du dagana min baadi ci ginnaaw bi illa bi mahrin ci lu may ak can bir warida aku d'accord wal xaq di aku pas. bu dee talaaxul baa in mooy parce que moo xam ni suñ ko defee soxna, bala nga cee jotaat faw day aajowoo nga wutaat ak can aku d'accord am ca ay kilifaam d'accord ca
pas-pas bu yees dooraam ndaw si day d'accord jaare ko ci kilifaam d'accord da cay am waaye pasaatit da cay am kon may noonu kon day mel ni beneen sëy bu yi beru bu yees boo xam ni bu ku tëg sëy bu njëkk ba loolu mooy pasem baa in kooku la ñu tudde pasem baa in kon faw dañu xaar ba idda ji jeex d'accord am ca ñu jox ko can gu yees kilifa yi d'accord ca ñu takk ko mu joxe misaal nag katal xatin ñu mel ni passé qabla du'ulin lu njëkk maanaam njëkk jote ga ki nga xam ne dafa am soxna laata muy sëy ak moom mu fase ko kooka baa in lañ koy tuddee diitu ko mën a fay li su ca bëggee jotaat faw dañu koy takkaat takk gu yees mu doog caa jot ndax kooku dadul iddawu moo tax idda daf ko warut kon des koy takkaat joxaat ko ca nag la ca war yëpp su ko defee mu nekkaat soxnaam nga xam ne mën naa nekk même ci bis bi sax mën na caa nekk mën nañ ko may barki dem mu fase ko tey ginnaaw jot ñu seq dara idda amu ca fay la amu ca kon su ca bëggee jotaat dañ koy takkaat takk gu yees peq rek dawaat lépp rek mu nekk takk gu yees aw ala xurqin wala ci sumu konte wala ba passé moo xam ne daa am ci kaw summi konte mooy soxna si wala kilifa soxna si wala sax nag keneen ca la jaare dëpp ak jëkkër ji ni ko naa la jox dara da nga fase sa soxna si wala soxna si naa la jox na si ni kon naa la jox nangam ngir nga fase ma du te góor ga d'accord rek su boobaa am passé lay daal di tudd passé moomee nag mu dog lay doon moo xam ni fay le du ca am ndax ñoom ñaar ñi dencante kenn ku ci nekk daa mel ni dangaa nekk sa malaan mu ñu muur morom ja léegi nag saa soo xam ne summi nañ muuraay ga kon day mel ni muuraay googee leen muuroon maanaam muyeeku na léegi loolu nag mën naa nekk maanaam lu bari mën naa nekk lu néew itam mooy ca la ñuy joxante mën na ëpp sax nag can ga nga xam ne joxe woon nga ko loolu da ca dara mën na ko gën a néew itam du ca dara walaw daala doonte dugg na fii ci moom su muy konte ga waroon ak wor doonte wor sax da ca am nag maanaam doonte ay nax da caa nekk sax na ca sumi ko gonte sumi konte googee laa bëgg a wax loolu mooy lan ndaw si wala kilifa ak ndaw si wala keneen daa waxtaan ak góor gi ni ko dinaa la jox maanaa ëmb bii ci sama xar mi wala sama nag wi dinaa la ko jox nga fase soxna si ëmb boobu xaral la wuur ndax dana dañam déet dana indi bakkan wala du indi bakkan kon su ëmb ba yàqoo itam maanaam su ëmb ba yàqoon itam kon su boobaa fase ma day daal di tàbbi maanaam sumi ko góonte geegee sumi konte googee day daal di am wala mu ngëpp loxoom ni ko ma jox la lii ci sama loxo nga fase ma góor ga d'accord ca d'accord am na ba naw sa tàkk yàllal loxoom fekk fa dërëm wala fekk fa juróom wala ngëbab suuf sax nag wala fekk fa dara sax nag su boobaa itam dañuy jàpp ni dagan na ndax sëy ba dagg na aw kaana wala mu nekk raji'in mu nekk pasam pay li koo xam ne madat wéy na iddatu idda wala maanaam wala boog fase moo xam ne moom la jëkkër ji fase parce daa nekk pasam pay li maanaam da ko fase benn yoon wala ñaari yoon ginnaaw bi mu sëyee ak moom waaye nag jotu koo dillu si da koo bàyyi ba idda ja jeex su boobaa itam day nekk ba in ci moom day soppeeku ba in kon bala ko mën a jëlaat rek faaw mu fawaat ko wutaatu kenn akuk d'accord tak am ca aw xat nusta wala boog ñu yaxal ñu bind bi bay noonu yaa ci faccam maanaam ba góor gi di fase soxna si da ko ni ko fase naa la passé mu dog passé moo xam ne duma la fay la waat duma la jël si waat loolu ba tey itam day daal di soppi ko nekk talaaqul baa in mooy du ko mën a delloo si waat ci ak bu moom faw rek dañuy bàyyi ba idda ji jeex su boobaa mu doog koo am sañ-sañu jëlaat ko ci kaw jël gu beeg moo góor ñëpp ca yem sax nag moom day mel ni kuy yesalaat rek aw xakam wala mu àtte alxaakimu àttekat bi bokk na ci fase yi nga xamante ni bii day nekk fasem ba in du nekk fasem pay la mooy fase boo xam ni àttekat bi ci boppam moom àttekat bi ci boppam moo ko àtte kooku tamit loolu lay maanaam àttekat bi ci boppam moo àtte fase soxna soosee moom itam mooy
attekat bi ci boppam moo wax ni soxna sàngam sii fase naa ko fase moom itam ba tey day nekk fase moo xam ni fase mu dog lay nekk moo xam ni di su ko mën a fayli ji loolu mat na ci bàyyi waa xel mu settee ci nag ñaari mbir am na ñaari mu ciy génne ila muxsiran lu may aji ñàkk aw móoli yan wala aji giñ ki giñ ni duma sëy ak sama soxnaam ak sama soxna lu ëpp ñeenti weer kooku mooy aw móoli yan wafa te mu dellu si mooy sëy ak soxna si waatoon ni duma sëy ak moom lu ëpp ñeenti weer dellu si sëy ak moom wasaaga kële tamit mooy kële mu waxoon ni ku ñàkk la ay saram woomal da caa seetee yaari mbir yaar yi fekkente ne ci attekat bi la bàyyil xel nag lii ci attekat bi la su xësi atte ni soxna tiw sàngam fase na ko fase moomee day nekk fasem baa in waaye nag mu génn ci ñaari mbir su fekkente ne dafa fase mi li ko waral mooy da amut dépasse ndaw si jëkkër ji daa amul lu mu ko dundale amul dépasse soxna si ñëw ci attekat bi kalaame ko attekat bi gëstu ba xam ni kii daa amul lu mu ko dundale ba tas ko su ko tasee nag ndaw soosu day iddaw su yàlla dogalee na ndaw sa di iddaw laataa idda ja jeex góor ja woomal am lu mu ko mën a dundale góor ga sañ na ko dellu siwaat le feek idda jojee jeexut am na sañ-sañu dellu siwaat fekkante ni weesu wut ñaari fase mën na koo daal di dellu siwaat te du aajowaatu kenn du aajowaatu d'accord wala dara kon nii da ko cee sette naka noonu yi la demee su fekkante ni dafa giñoon moom góor gi daal giñoon ni du ma sëy ak sama soxna masalan juróom benn weer ndaw sa dem ci attekat ba dem kalaame ko attekat ba ni ko da ngay sëy ak moom maanaa may ko appop ñeenti weer ajalul ila mooy ñeenti weer yooyu nag su fekkente ni dafa jeex te sëy ak moom attekat ba ni ko nag kon nag da ngay sëy ak ndaw si ba noppi kafaara si ngi loolu mu bañ ni du ko def attekat bi daal di koy fase ndax dana am sañ-sañu fase ko fase ndaw soosee góor gi sañ na ko dellusiwaat laataa idda ja ji jeex moom itam kon ñaar yooyu rek mooy génn ci pasem bàyyi moom yi ñu waxoon ni la soo xasee am rek pasem ma day nekk lu daal di dokk kon nag mu des kon bu ñetteel bi te mooy pasem mbatt incha allah moom lañ la war a leeral ci sunu bind bi di ñëw incha allah kon nu jéggalu borom xam-xam yëpp tuubal leen bu baax a baax xam naa nga seetlu bu baax rek li nga xam moom lañ ci wax mooy pasem batt moom yi pasem baa in moom yi maa ngi jégalu pasem baa in day nekk parce que moo xam mu dog lay nekk moo xam ni doo ko mën a dellu si waat mukk lu dul ni idda ja daa jeex ndaw sa am ak d'accord gërëm lu waat dellu si ci yow nga joxaat ko cen gu yes pet ay waajuram d'accord ñu dellu pas ko pas gu wér ok loolu la mooy tudd pasem baa in jox nañ la ci ay misaal waaye ci biir misaal yi am na lu la ci génneel ni la moom foofu faaw day iddawu mooy fekk na ni attekat bi daf koo atte ci kaw lam ko attee waaja daa yur woon lu mu ko dundale waaye bi ndaw sa di jàpp idda faf mu am lu mu ko dundale su boobaa moom dina am sañu dellu sur ko ku dul kii nag doo ko mën a am wala keneen ki ci des mooy daa giñu ni du joteeg soxnaam lu ëpp xam na toog lu ëpp ñeenti weer attekat bi ni ko da faaw nga joteeg sa soxna mu bañ lànk ni du joteeg moom kon su boobaa su ko attekat bi passé day daal di jàpp idda waaye su jàppee idda ci jiir idda joojee waaja xelam dellu si mën na ko daal di dellu si waat kon incha allah kon ñu jéggalu leen bu baax a baax foofu la ñuy taxawlu ba dellu si waat nag ñëw ci bu ñetteel bi in uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illaa billaah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala